dëgër laa yow xam nga ki yow sama rek bëgg tam dëru mbam ñëf moomu ñaaw yow moomu ñaaw yow man fils de Katy ñeme gi mu ñeme ñang baalu jaaxal na ma man góor bu dëgër laa ñang baalu barki Demba Ndiaye combat am bi ak double moteur métti gi mu métti barki Serigne Mbamba Mbaka laa la gën ñang baalu du ñëw foofu prix ma ne ko képp maa ko dàq bëri maa ko doole maa ko gën a féete xale ay paa ay mot ba wax la waay bon na waxaale ko waaw jërëjëf mbokk yi yéen ñi ñuy seetaan ci naataange làmb ji ak Bollé TV ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziara di leen jox seen wàccuwaay fépp waaye mën a nekk di ñu seetaan rek fekk nañ la fa jox la loxo bégg la bu baax a baax a baax comme niñ ko daan def rek di nuyu Sa Touba mu Serigne Saliou di ko nuyu bu baax a baax a baax di ko ziar di ko ñaanal gudd fan ak wér ak jàmm ju bëree bëri moom Sa Touba di nuyu petit promoteur maa ngi ko nuyu bu baax a baax a baax di ko ziar tey nag maa ngi fii ci Médina seet si fi benn champion boo xam ne kenn du leen ko présenté ci làmb ndax def na ay preuve am muy Fils de Katy doon doomi Bawol ak Ndakaaru bu jógee Bawol di ko topp ak waa Ndakaaru démb nag mu doon bëre 10e combat am si digganteem ak Boy Jaxaaw bu Thiès Boy Jaxaaw nag ñëpp xam ko xam ne champion la ndaanaan la mu bëre ak moom combat bu metti am ndam ci kawam mu doon 10 combat 10 victoire ñu ñëw fas yéene waxtaan ak moom ci li mu jógee ak ci li mu jëm Fils de Katy nuyu naa la. waaw Diop maa lay fay xam nga di nuyu sama waa dëkk muy waa Bawol maa leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax maa ngi nuyu waa Bawol bu baax a baax a baax a baax a baax a baax xam nga di nuyu sama papa bu baax maa ngi nuyuwaat sama papa bu baax di ko wax masa coono di nuyu sama yaay bu baax a baax a baax a baax a baax bu loolu weesoo nag di nuyu waa Medina Diop waa Medina maa leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax waaw di leen wax ne ñoom ëmma seen fay surtout nag waa Riset mënu ma leen fay ma fi yaa Riset Ndakaaru gi yëpp maa leen di nuyu bu baax a baax a baax di nuyu sama doom day caatu Medina di nuyu Mor Kanka suñ grand Baye Bada suñ kotsu xam nga dafa amaabu saabel ba dugg gi SF bi sama SF bi maa ngi nuyu ñëpp du ma tudd tur maa ngi nuyu waa sama SF bi bu baax a baax a baax a baax a baax a baax xam nga di nuyu tamit ki nga xamante ne kenn la si man muy Papa Cheikh maa ngi koy nuyu bu baax di nuyu Assane Boy xam nga moom tamit boobu ba léegi bàyyiwul ba mu jàppee ba léegi bàyyiwul grand Assane maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax di wax ne moom dafa fekk fu dara nekkul mu ñëw jàpp si maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax di ko wax gis naa taxawaay di sant tamit ki nga xam mooy Mouma Naar maa ngi koy sant bu baax di sant Nino borom Mbay ja maa ngi koy sant bu baax a baax moom tamit ak ku mbëggee jabaram maa ngi koy sant bu baax xam nga di nuyu tamit ñi nga xamante ni mooy sama waa dëkku maam muy waa Njaan maa ngi leen di nuyu bu baax di nuyu sama nijaay Mbay Sën xam nga ñoom Ali sama nijaay bàyyiwuma kenn di nuyu tamit waa Ñoket ak waa Bambey maa ngi leen di nuyu bu baax waa Mak ne waa Mak ne maa ngi leen di nuyu bu baax Mabey maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax sama papa Mabey dafa son si man maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko wax ne moom jàmbaar la waaw mooy borom réew mi Mabey mooy borom réew mi Kenzo nag kenn du moom spécial mention spéciale Kenzo kenn du moom barki maam si Ibrahima Fall lépp lu ñu taxawoo jàmbaar taxawoo na ma Kenzo mention spéciale maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax di nuyu Fallou Casamance maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax di nuyu ki nga xam mooy Gees Ndiaye borom ngoy Aline Sila maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax di nuyu ki nga xam mooy Aliou Sarr borom ñaaxar maa ngi koy nuyu bu baax sam papa Bouré maa ngi koy nuyu bu baax Manuel xam nga di sant tamit kenn si man muy Nguuraan wili ngara gis naa taxawaay Nguuraan aw ma fayam wax dëgg yàlla waa ngir wili ngara gépp gis naa ñaani gis naa taxawaay gis naa lépp Nguuraan aw ma fayam wax dëgg yàlla maa ngi koy santaat bu baax a baax a baax di ko wax ne moom mu gën a jàpp dama ko dénk sama bopp Nguuraan dénk naa la sama bopp maa lay santaat bu baax a baax di la wax ne gis naa taxawaay di sant Séemu maa ngi sant Séemu tamit bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax di sant tamit yow mooy tonton Lin Ndoy Père Aline Ndoy borom kii tur wala ma koy fàtte maa ngi koy sant bu baax tonton Aline Ndoy maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax a baax a baax borom Pire maa ngi koy sant tonton Aline Ndoy borom Pire maa ngi koy sant bu baax di ko wax ne mention spéciale moom tamit gis naa taxawaay xam nga di sant ñëpp salañ sama doom day di sant roon sama taximan bi fu ma jëm moo may yóbbu Aliou Faye bàyyiwuma kenn barki alxuraan di santaat waa Medina bu baax di sant yaa jaara bu baax a baax a baax a baax a baax moom pertin maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax a baax di ko wax ne moom tamit mention spéciale waaw
macha allah mbër nuyoo bi am na solo li nga waroon sant lépp moo xam naa sant nga ko ba pare moom instant bi boo defee dañuy jublu ci li nga xam ne mooy waxtaan bi rek dem nga doon bëre ak Boy Jaxaaw avant ngay bëre ak Boy Jaxaaw ci Lô Karim nga jógee lan moo waral choix bi nga jël Boy Jaxaaw. waaw choix bi moom du lenn loolu ñun ay mbër lañ te dañuy bëre te tey jii daa am loo xam ne dafa topp suñu ginnaaw xam nga nit moom bu amee lu topp sa ginnaaw jàmbaar waroo xaar quoi barki Serigne Bamba moo tax man ma jël sama licence jox ko papa Abdou Lahat Ndiaye mention spéciale Abdou Lahat Ndiaye spécial kooku sama papa la père Abdou Lahat Ndiaye maa ngi lay santaat bu baax a baax di wax ne moom barki Serigne Bamba Mbacke aw ma fayam père Abdou Lahat Ndiaye ma ko jox sama licence xam nga lu ma wax incha allah suñu liggéeyee man ak yow at ñu xam ne liggéey nañ te Diop xam nga ne man ak Abdou Lahat Ndiaye liggéey nañ waaw kooku aw ma fayam papa Abdou Lahat Ndiaye dénkaat naa la sama bopp gën naa la dénk sama bopp. lan moo damay ñëw foofu lan moo tax nga su ma jumul Matar Ndiaye moo nekkoon sa manager lan moo tax nga jëlee sa licence ci Matar Ndiaye jox ko Abdou Lahat. waaw mooy comme li ma la rek xam nga tey jii nit ku nekk sa kii ngay xool quoi. du la jëmale tam wax dëgg yàlla Matar Ndiaye jotewul dara. nit ku baax la moom tamit yàgg a sonn si man mais tamit dafa am foo xam ne boo fa tolloo il faut ngay bëre parce que maa toog bëre moom mu metti si man ma jël sama licence. Abdou Lahat Ndiaye di santaat Boursine moom tamit au passage maa ngi koy nuyu bu baax a baax parce que man ak moom ñoo toog man ak moom ñuy reer mu ne ma pourtant boo jëloon licence bi jox ko Abdou Lahat Ndiaye di nga xel di bëri maa ngi koy santaat bu baax a baax xalaat boobu tamit dafa rafet yaa may dégg ma jël sama moom sur ma man ma woo ko Abdou Lahat Ndiaye ne ma booy mu ne man ak yow mu ne man de xam naa ne jàmbaar nga te ku la jàppale nga dem après nga indi ma licence ma yóbbu ko sama licence une semaine ma am combat kon kooku au ma fayam mention spéciale Abdou Lahat Ndiaye au ma sa fay waaw li ñu bëgg nag mooy yàlla ñu suñu borom dimbali jàppale ñu li si kanam mooy daax incha allah waaw. léegi da ngay ñëwaat si question sànq bi lan moo waral choix bi nga jóge si Lô Karim jóge si combat boo xam ne ñëpp dañ ne combat risque la nga génn ci dem jëlaat Boy Jaxaaw ñëpp newaat na combat bi tamit moo gën a doon combat risque ndax Boy Jaxaaw moo gën a danger lan moo waral nga jël Boy Jaxaaw. lu waral ma jël Boy Jaxaaw bés boobu noonu dafa doon bés boo xam bésu confirmé la ci ñun ku ne xam na làmb si ñun dafa metti amuñu ñunu waxal amuñu si papa amuñu si yaay amuñu si dara dañuy rampe di dem comprendre loolu moo tax ma ñëw jël Boy Jaxaaw parce que lu ma ñëw ñëpp Boy Jaxaaw fii laa doon toog barki Serigne Bamba sama mag galas xam nga lu mën a wax da ngaa ñëmee jëlal Boy Jaxaaw jour bu ko ma taxawee loolu waaye njëkk xalaat yi jëlal Boy Jaxaaw muy dóore boo ko jëlee ñëw gars yi ne ma Boy Jaxaaw loxo bi nii gauche bi nii ma leen man góor gu dëgër laa kanam gi bëgguma si dara te man góor gu dëgër laa loolu laay wane xeexal gu ma bëree gu ma barki Serigne Bamba waaw. loolu confirmé nga ko démb ci biir kër dañ daan gis say combat da doon gaaw mais démb yow ak Boy Jaxaaw bëri ngeen naane ndox ñëwaat ba combat yooyu waaj a egg fin temps ci la chute di soogay am. lan moo waral yaakaayu combat. mooy ko ma la wax dem tamit maa ngi santaat ñëpp bool yi wax dëgg yàlla aw ma seen fay wa maintenant aw ma seen fay mais parce que dem wax dëgg yàlla damaa bëree conseil maa ngi santaat Baye Bada suñ bu baax a baax Baye Bada suñ aw ma fayam parce que dañoo nekk di liggéey mu ñuy teg si yoon nekk ak ay xale ñu teg si yoon Baye Bada moo ñuy njëkk entraînement Baye Bada comment bi da see liggéey bu doy waar chaque jour lu may taxawee lu may tege garde ak lépp Baye Bada dafay nekk barki Seydouna Muhammad démb conseil laa bëri Baye Bada mu ne teeyal bés bii nii bésu confirmé la waroo def benn erreur waroo juum ni ma yow soo daree si koom te daan sax bugguma lamb ji tey dafa laaj tey kon maa ngi koy sant bu baax aw ma fayam waaw démb conseil lañ bëre di woowaat tamit di santaat Père Sall loolu moom ñu ngi koy sant bu baax amuñu fayam waaw. ñu gis combat bi yàgg ñu bëri favoriser woon ki nga xam ne mooy Boy Jaxaaw ci xeex bi dañoo gis ne bi ngeen xeexee yéen ñaar yow da nga ko dominé ci biir xeex bi Boy Jaxaaw mu doon yéen ñaar bi ngeen xeexee da nga ko dominé ci li nga xamante ni moom mooy xeex bi bu bëri ñu gis combat bi yàgg trop nga jël sa temps lool ci li nga xamante ni moom mooy bëri bi ci sa diggante ak Boy Jaxaaw. waaw mooy comme li ma la wax rek dañuy nekk suñu coach di liggéey di tërën ñu ñu teg lu metti fii ba suba duñ bàyyi barki Serigne Bamba ba suba duñ bàyyi loolu kese la démb dañ doon ñëw bés boo xam ne ni bésu mu confirmation la woon bés la woon bool yi ak waa Ménaa dañ koo soxla mënuñu ko woon ñàkk. gis nañ tamit nga wër ko ndomba mu génn saako yi foofu noonu est-ce que combat bi warul woon jeex. waaw foofu waroon naa jeex mais tey jii xam nga bëggu woon forcer dara te jamono jooju ñun ñu ñaar ñëpp ku nekk jeex na bëggu woon forcer dara
parce que boo forcé woon rek da leen mën naa am loolu moo tax bàyyi ko mu ñëw mu dem si médecin yi ñëw le temps que muy dem si médecin yi ñëw mu récupéré parce que ñun loolu suñ coach dañu koy jàngal suñ coach Assane maa ngay sant bu baax a baax a baax a baax a baax moom tamit loolu def na si liggéey bu baax a baax le temps que muy dem si médecin yi ñëw am nañ tuuti récupéré mu ñëwaat ñu doog a bëriwaat ak moom. ñu gis la tamit combat bi jeex nga am ndam ma gis la nga daw dem ci Nogaye Wassare sa diggante ak Nogaye lan la. kooku sama yaay la. Nogaye maa ngi koy santaat bu baax a baax a baax a baax di ko wax ne moom mention spéciale moom tamit aw ma fayam. waaye Nogaye day sonn si man. man maa ko gis bëggal ko sama bopp. mu ne ma maay sa yaay te daw ma si dara. kooku man aw ma fayam lu ne lay def si man barki Seydina Muhammad maa ngi koy sant bu baax a baax lu mu xam ne damay jëmale kanam mi ngi siy dox. Nogaye mention spéciale aw ma sa fay li nga bëgg yaa ko xam yàlla la ko suñ borom defal. waaw moo ngi noonu Nogaye mu doon nit ku baax doon sama jigéen man tamit doon sama xarit mu doon nit ku baax a baax ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax Nogaye léegi nag combat bi jàll na coow li bari Fils de Katy fan nga jëm ci làmb adversaire yi. Liss Ndiago bu ko Ada Fass noosee ba pare na ma ko aal. kan Liss Ndiago laa la bu ko Ada Fass noosee ba pare na ma ko aal. da ngay wax lu ma la nekk. barki Serigne Bamba Mbacké. yow Liss Ndiago Ada Fass ko jël génn ku ci. dëggal ma waaw Liss Ndiago su ko Ada noosee ba pare na ñëw ma noosee ko wala ma fobeere ko ñëf. Liss Ndiago nga wax de. barki Serigne Bamba. Liss Ndiago jàmm gën. di góor gu dëgër gi la. Liss Ndiago bukki tan bëru mbaam ku jokk sa morom yooyu. mais Liss Ndiago Ndiago kanam gi yow kii bëggu si dara. man li ma jaaxal Liss Ndiago Ada Fass da cee dugg ngeen war kaa gunge le 19 génn ku ci yow ngay wax waxi Liss. Ada da koy noosee aal ma ko. barki Serigne Bamba. à part Liss Ndiago. à part Liss Ndiago. ñang baalo nga fi ñang baalo du ma toog sax nan ay ñang baalo. ñooñu ñemewuñu. kan moo ñemewut. ñooñu ngay tudd noonu. ñang baalo ci gaynde nga naan barki Serigne Fallou Mbacké ñemewuma. ñang baalo ñemewu la. dama koy rey. ñang baalo. barki Serigne Bamba Mbacké dama koy rey. bi mu fi mujj de fii la duggoon de kii Rëbës sori wala de dugul mu de. li góor gu dëgër gi la de. xeeru duggee juróom koŋ. à part booy xam nañ li ma leen barki Serigne Bamba Mbacké ka leen fay ay milliards duñ bëre ak man. ñemewuñ ma. man palmarès bu diis laa am neexaluma góor. ne ñang baalo ku ko fay. ma ne man neexaluma góor palmarès bu diis laa am 10 combats la am 10 victoire sama morom kan moo ko def. waaw néew na de bariwul ñu ko def de. kenn defu ko neexaluma la si dërëm neexaluma góor. waaw bu dul fii di doon fële fii kuñ fi talal ma nga dem si kaw tamit day métti si yow rek da ngay retourné waat affaire da ngay rampe liggéey affaire liggéey la laaj du ay fo de da ngay liggéey bëri say morom barki Serigne Mbamba affaire yi du ay fo kuñ talal ma nga dem si kaw da ngay am plaignant. mais problème bi ak ñang baalo loolu ndax yow avant ngay bëri sax gis naa la nga naan. dama ko war a rey kooku dama ko war a dindi fii yaa koy indi rey moom ëpp naa def barki Serigne Mbamba Mbacké dama ko gis naa la nga naan booy jaxaaw daan naa ko ba pare ñang baalo laa teg sama bët te boobu bëree goo xam nga kii yow góor bu dëgër bi la ma koy dindi nii barki Serigne Mbamba mënul bëre loolu laa lay wax barki Serigne Fallou Mbacké dama koy may tànk nga ne ñang baalo barki leeru alxuraan ak tànk laa koy may mais fii sa kër barki Seydina Muhammad ñang baalo bu ñëw may ko tànk nii kon nag lamb ji ba lamb ji daj maa si dàq bëre man ñeme gi nga ñeme ñang baalo moo ma jaaxal. man góor gu dëgër laa yow xam nga ki yow sa mere bugg tan béru mbam ñaf moomu ñaaw yow moomu ñaaw yow man Fils de Katy ñeme gi mu ñeme ñang baalo jaaxal na ma. man góor gu dëgër laa ñang baalo barki Dembo Ndiaye combat am bi ak double moteur métti gi mu métti. barki Serigne Mbamba Mbacké laa la gën ñang baalo du ñu egg foofu prip ma ne ko kek maa ko dàq bëri maa ko doole maa ko gën a féete xale ay paa ay mot bu wax la waay bon na waxaale ko mu wax la waay mais sa diggante ak Modou Anta tamit. waaw maa ngi félicité double encouragé double moteur tamit bu baax a baax di ko wax ne làmb noonu la waaw moom suñ grand la def na lu ne si làmb yàlla suñ borom nag mooy maye ndam maa ngi koy santaat bu baax a baax mais ñang billaay wallaay talaay fekk reyu ma ko du ma am mais yow dafa mel ne daa am loolu de ñang baal lu mu la def. Serigne Mbamba Mbacké ko dama ko war a rey ñang baal lu mu la def. ban bor la daa doon sama mag double moteur mais loolu rek waa Rebeuss ñoom samay nit lañ xanaa la foofu samay nit lañ maa leen di woon ak ñoom ñëw jàpp si bu baax a baax a baax a baax waa xanaa la ñoom samay nit lañ mais ñang baalo dama koy rendi man de ñeme gi nga ñeme ñang baalo jaaxal mais sa diggante ak Modou Anta bu Thiès tamit amateur yi ñu ngi koy wax. Modou Anta bu Thiès waaw man ma ngi koy ñaan tamit moom moo ma may chance ku li fay doo bu taxale ko kii dama may chance Coly Faye bu tàqali ko Gackou 2 loolu tamit làmb la waaw loolu tamit làmb la. Youssou Ndour dama jox Youssou Ndour même damaa yor bor
Youssou Ndour barki Serigne Fallou Mbacké na ñëw ma rendi ko. Youssou Ndour Père Balla. non man nag fils de Katy man fils de Youssou dañ bëre. man fils de barki Katy Serigne Fallou Mbacké laa la gën Youssou dañu bëre. man fils de Katy ñu gars yi di moytu rek lay laaj. Youssou Ndour su ñëwee barki Seydina Muhammad la la ma jagal ko bëre. Youssou Ndour léegi bu ngeen wala Youssou Ndour bu Balla. waaw Youssou Ndour mag bu Balla Gaye laa la wax. ba daan sama mag Mor. waaw Youssou Ndour de jooyloo na leen fii jooy yu métti. Youssou Ndour damaa jooyloo Youssou Ndour damaa mel bor de du ma ko fay de barki Serigne Bamba Mbacké di ma ko fay barki alxuraanu karim dama koy fay bor bi. maanaam code 11 bi narul yomb. billaay wallaay talaay. Petit Lo Modou Lo ku ñëw baax na. mu ne ndax jël mu ne ndax jël Youssou Ndour nekkul risque ndax Youssou Ndour ci defet la jógee moom tamit ci digganteem ak doom. gay na ko fanaan ak mel nga wax. waaw ah léegi ndaw lu gis ay millions nag war koy jëli ji. ah loolu de du yomb. xale bu gis ay millions war koy jëli. gis nga Baye Fall yow luñ toogee. ñi war a defar ñi war a yor ay déglu ma ñi war a yor fii ay place yor ay magasin sas bi dis lépp tegu fii gars yi son ñaka nawet bàyyi ñëw xoolal kër gi. su ma ragalee sax su ma geesoo su ma gisee nii damay nii waaye fixé wuñ rek kii daale na. mais Serigne Bamba mais tamit sas moo dis gars yi yoruñu sonn yoruñu sax luñu lekk mais tamit wuti sas bi dis lépp teg ko fii ma war koo jëli mais nag ñu ñëw non Pakala moom duñ bëre man moom ay mbokk bool lañ Pakala seen dëkk suñ dëkk benn lañ doo leen bëri. Pakala du ma bëre ak moom bool la waaw mais Jacob tamit bu ñëwee ma ñëf Jacob Baldé bu ñëwee ma ñëf Jacob moom am na combat moom bu ñëwee ma ñëf ku ñëw ma ñëf man bàyyi ma fi kenn mais nag Youssou ni moom bor la ma ameel moom yow daal Youssou Ndour ak Niang Ballo daal la gën a Serigne Bamba Youssou Niang Ballo ñaar ji moom yow Niang Ballo dama koy ray nii laa koy def dama koy dindi ah loolu day na mais dugul ma kii moom non mais mbër am na solo loolu yëpp am na solo Youssou Ndour barki Serigne Bamba kala dama koy yëy am na solo mais sa diggante ak gars yi mafia bi sa diggante ak caatu Medina dama koy gis day sonn ci say combat dama koy gis booy bëre lu ne lay daj démb sax maa ngi koy gis estat mu sonn lool ci combat sa diggante ak caat mention spéciale di gën a waxaat foofu bool yi képp ku bëgg Fils de Katy maa la wax lii tey bëggal ma caatu Ndakaaru nga bëggal ma caatu Medina fu waaye mën a nekk nag ku bëgg Fils de Katy ak ku ma mën a jàpp si àdduna jàppal ma caat parce que kii jàmbaar la kii góor bu dëgër la kii Baye Fall la barki Serigne Touba Mbacké kii xol bee rafet Baye kii mënu ma sa wax si moom kii dafa ñëw jëma loo xamante ne nii xamante nit rek ji ko coloré caat bi ñuy ana ba léegi mosuma ko defal dara mais chaque jour moom mooy def si man te loolu noonu dama koy fay caat du ma gën a gore te bésam nga xam ne caat du ma gën a gore waaw mais caat ziar waaw ñu ngi dolli ziar ñu si jàmm bu baax a baax. caat sa diggante ak mbër mi waaw kii mooy Fils de Katy jàmbaar ji góor gu dëgër bi soo démb lu mu def dóor nit ba mu nar a dee si stade bi démb laa gis. moom def na lu rëy waaw jàmbaar la quoi jàmbaar jooju nag ñu gis ci moom moo tax ñuy ànd ak moom comprendre nga waaw ba pare dañ ne Ndakaaru tamit quoi comprendre nga ba pare Bawol daa am ci wàll ci Ndakaaru am wàll ci biir Medina xam nga ñu nag Bawol ay seex lañ waaw man loolu laay firnde di profité tamit di ñaanaaleel comprendre nga mbéy gi ndam bu sedd guy ci combat bi ñoom da yite woon na ko comprendre nga waaw mais kii jàmbaar la moo tax ñu koy topp parce que sëy naa ma xam ne ca kaw ca kanam waaw Medina ñëpp ñu ngi ci kanam waaw jàmbaar la daal. mais caatu Medina duñ la dékk micro ba pare te duñ wax ci seen bis bu le 19 ku la xam-xam sa diggante ak Ada Fass ngeen war a dajee ak njaago or bi. waaw mais kooku mooy Aaron Dakar jël Diop Sangomar. jël Diop jaaw ngeen am de. góor gu dëgër bi. jël Diop njaago day doo rek. Adama xeeree. barki Serigne Bamba jàmbaar. góor gu dëgër yow gis day doo rek. waaw mais cooru jub moo tax wax bi heure bi jaratul muy bëri. waaw bis bi yembees. Adama ñu tere wax sax waaw mais bis bi yembees. surtout ñi génn na. ah surtout. waaw mais gis nga Ada Fass. Ada Fass comme jamaa si suti gi. li daan naanul maam naanul doom xam nga lan la naan famille. famille la naan te bu bés baa dina xam ne famille la naan ba Ada jàpp ko bàyyi ko. njaago dem entraîné ji ñëw andi état ba ko doy nga ne ay kii la naan. waaw mais waxal yow sa diggante ak yàlla loolu état la. non man kay amul ma ci wax yow yaay wax. waaw mais mbër ba ca géej waaye na mu koy waxee rek laa koy waxee.
Ada Fass su ko neexoon naan Tataguine naan Lexalin naan Biiralin waaw mu ñëw teg nag naan famille moom naa ko doom de famille la naan moo tax ñu doon mel bu baax la jàppee moo xam ne loolu sa wax la caatu Medina non mbër dernier kaddu bi Double Dof bala nga wax dernier kaddu Double Dof sama adversaire maa ngi moom suñu combat taxaw na Double Dof Diop bëgg naa la bëgg naa la lu bari di bëgg gaay di sant sama ñaari waajur di bëgg sama xarit sama yaay sama lépp mu gën a ma sama bopp muy pël bu rafet borom al bu raax la jaajëfal lu bëri doole di bëgg Bawol Bawol yaag waa Medina di wax ne Bawol moom boo ko déggee mooy booloo rek doon benn Bawol ak Medina yi tamit benn la di wax waa Bawol ñu jàppale xale yi gën leen a dooleel dem stade bi gis nañu woon sa waay mobilisé na mais nañ ko gën a yokk quoi li ñu naan félicitation nañu koy ñëwee stade ñoom ak li ñuy commentaire di ko zem di ko partagé dañu koy ñëwee stade di ci jàppale mbër yi parce que nekkul ne autorité rek moo mën a jàppale mbër su autorité bañee nit ñi nañu ñëw seen 1000 ak seen 100 francs yeeg yëpp xeebuñu ko di sant ñëpp képp koo xamante ni jàppoon nga ci làmb ji ñu ngi lay sant di sant commerçant yi nekk Colobane yëpp gis nañ seen taxawaay ci combat bi ñuy ket seetaanu ñu benn yoon di sant Mor Kankang tamit ak ci acte bu naaj bi mu def quoi ak mafia am bëgg yëpp képp koo xamante ni jàpp nga ci combat bi rek ñu ngi lay sant di wax gaay nag ñu ñëw ñu bëre parce que ñun dañoo sonn quoi ci ay fatal ma gauche beeg fatal ma droite beeg nekk stade mooy loolu fi ñu jaarale ay ñoom Liss Ndiago ay Siteu bu Ngor adversaire yu noo yooyu ñun dañ ci war a am ñun ñoo sonn ci fatal ma gauche beeg droite bi adversaire yooyu ñun ñoo ci sonn bu fekkee ni tamit gars yi doole guñ ci loolu ba léegi nag booy yu xateku yi gën a ñëw ñu bëre ak ñoom. pour kan parce que ku mu ci mën doon ci ñoom sa waay moo leen ci gën a bon gën leen ci nekk imbécile dàq leen a lam te xam naa ne sax ñoom duñu ko jël ñu nuyu ko bu ñu bañee nañu Abdoulaye Ndiaye jox Modou Anta fils de kat bi Modou Anta lam dàq ko 16 bi mu ngi Thiès ba léegi barke Alxuraanu Karim am na mbër yooyu man bu ñu koy tudd ak fils de kat yi damay siisu sax ay Petit Lo amul coowu lamb bokkul ci lamb fils de kat yi du moromam ci benn côté. bu ñu Petit Lo bu parcelle. daan si bu ànd barki dem amul coow ci lamb. Dakar la mujj jóge lamb Modou Lo papaam roi des arènes moo ko ci boole te Modou Lo boobu moo gën a tapet ci mbir yi tapet moo tax na wuy bëre ak Tapha Tine kan Modou xarañ Lo man le roi waaw le roi non du suñu roi de mën na nekk roi ñi ci ginnaaw nag mais ñun mooy loolu suñu kii quoi du seen roi suñu roi de lan moo tax Modou Lo du seen roi moo bu nekkoon suñu roi day ñëw bëre ak am di mu Tapha Tine keroog ñu ci lamb ji Papa Sow naan Tapha Tine Sa Thiès ñooy demi-finale ku bëre ku daan jël ke final ñaar yooyu ku ci jël sa morom say mbokk dañ lay bàyyi ñoom ñaar ku ci nekk Modou Lo nga war a bëreet loolu mooy lamb ji war na Alxuraanu Karim di waat gaay nag ñu ñëw jàpp lañu son nañu ci combat yi nii ñuy bëre nii de sa waay chaque un mois presque ñuy bëre affaire yi dafa metti ci gaayam yëpp ku la ci ne metti wul day wax lu ko neex nañ ñu jox grand combat mag ñi ci kaw ñu may ñu saas ñu bëre ak loolu mooy lamb ji war na yàlla di ñaanal mbay gu le 20 mooy kon le 19 Negas numéro 2 mooy li koy daanaat Bawol lay jóge muy Mor Kankang barke Alxuraan li ko daanoon première défaite am Bawol moo ko daan Bébé Xay njaaraw la dëkk te ki koy daanaat mooy Mor Kankang kabooy bi moo koy daanaat woo na Serigne Touba jërëjëf di la jaajëfal di sant gaay mafia bi yëpp bàyyiwuñu kenn kontaan ci yow mbër sa dernier kaddu sama dernier cadeau lan la rek mooy di sant waat Bawol boole bu baax di santaat waa Medina bu baax a baax a baax di sant waa kër di masawu tamit waa koñ bi maa ngi masawu waa Riset bu baax a baax a baax a baax di wax ne dérangement yi ëpp na mais nag ñu ngi jégaluwaat bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax ñu ngi jégaluwaat waa Riset bu baax a baax a baax si dérangement yi ñëpp ñu ngi leen di jégalu wax dëgg yàlla dérangement yi métti na ñu ngi leen di jégalu bu baax a baax a baax di nuyu Mansour sama rak sama lépp maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax xam nga di nuyu ñëpp daal man moom amoo fayu gars yi wax dëgg yàlla di nuyu tamit kii jëm ji c'est le monument de Bawol kii na ko gars yi gën a taxawaat parce que kii day liggéey ak ñun liggéey bu am solo daf ko xewle mi ngi si yow. dëgg la waaw daf na ko waa Bawol gën a taxaw gars yi abonné si compte bi mu gën a dëgër parce que jëm ji jàmbaar la jëm ji nit ku baax la kii borom xol bu rafet la kii avancement Bawol kese ko ñor. ñëpp lay dugal ñëpp la yemale kon jëm ji nañ ko gën a bëgg bu baax di la santaat yow tam Diop bu baax a baax ndax yow tam
liggéey bu am solo ngay def mi ngi gis liggéey bi ngay def si Bawol waaw yaa ngi jàppale xale yi te gis na ne tamit yaa ngi taxawaat waa Bawol bu baax a baax a baax kon yow amuñu sa fay yow tamit ñu ngi lay nuyu bu baax di la wax sa liggéey bi yaa xam li nga si bëgg yàlla na la ko suñu borom defal waaw ci barki Seydina Muhammad wasalaam. ay ci kon mbokk yi moo ngi noonu Fils de Katy lañ amoon ñu ñëwoon fekk ko fii ci Médina mu doon waxtaan bu am solo ñu leen di jaajëfal bu baax yéen ñi doon topp ci naataange lamb ji ak Bollé TV allo maa ngi leen di béggee bu baax a baax di leen jaajëfal kontaan jërë ngeen jëf ci beneen ba beneen numéro yow loo bëgg a wax waaw di leen wax ne gaay ngir yàlla rek Niang Ballo maa lay nuyu bu baax dama lay ñaan ngir yàlla ku la ñaan nga mun a jël combat bi lettal ma avance kii ngir yàlla ñu bëre wala lu ko neex maanaam moom lu ko neex moom na bëgg rek man heure moom rek laa bëgg a bëreel maanaam keneen ku ñëw bëgguma da bëre booy bi non man maanaam man kooku laa bëgg a bëreel kooku laa bëgg mu bëreel mbër billaahi code 11 bi tamit foog nga laal koo xam ne mooy loolu te Niang Ballo waaw day andi mbooloo quoi te ñun loolu lañ bëgg lamb coow heure bi lamb amul àllaaxira fii la am bu jeexee jeex na tamit na jël mbër bi avance bi lekk ko te maa la ko ñaan ngir yàlla rek si barki Seydina Muhammad jëlal avance booy bi. ñeme ngeen Niang Ballo. waaw yow du dërëm maanaam du dërëm barki Seydina Muhammad du dërëm bu jëlee kii si diggu géew bi lay daanoo xanaa gars yi daw si el bi si diggu géew bi wala ñu bëree ko Cambérène tali Ndiaga Mbaye si tali Ndiaga Mbaye bi ñu bëree ko foofu noonu wala si tali Ndiaga Mbaye bi si tali Ndiaga Mbaye bi nit ñu bëree ko foofu Serigne Bamba Mbacké si tali Ndiaga Mbaye bi ñu bëree ko fa billaahi moom bëggul sax diree ko ba tali Ndiaga Mbaye ñu diree ko ba foofu tacci barki Serigne Bamba man ñeme ngeen ñeme Niang Ballo jaaxal na ma 23 minutes la